ki bàyyi diine yëpp ne lislaam ay sama diine yonent bi musu koo gis musu koo teg bët dégg rek am na waay ju fi jaaroon nee na àjjana dëgg la safara dëgg la nee na malaaka yi am nañu nee na yàlla am na yàlla ma yónni ci yéen mu ne gongo ci ñi mel nii melokaan wii ci xam-xam ak ragal yàlla topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñi nga xam ne xadis rek la ñu mës a féetewoo moom lañ leen xamee wuñu leen sax ngir bi wala daa bokk fii wala suufiye la wala leneen la danga naan ñooñu doo nga baax bu ñëwee ci suufiye yi mooy moom bu mele waxee ci ñoom Buxaari wax ci ñoom Abu Daawud wax ci ñoom Nasaa'i wax ci ñooña nga ne ñooña ñoo baax fa la yem xanaa waaye bu ñëwee ci suufiye yi nga gis tamit maandu teem ak yaatu dënnam seetul turde li muy seet mooy jëfi waaj ak xam-xamam ak jikkoom nga gis mu ciy tagg ay kàngaam bu leen tuddee sax ne qaddasallahu ruuxahu nga xam ne bariwul luñ koy waxal nit yal na yàlla sellal ruuxam def na ko Abdul Qadir al Jaylaani Suleymaan ad Daaraani Ibrahim ibn al Adham ak al Junayd tagg leen gërëm leen moom nee na dëgg ak waliyu yàlla yéeg nit ñu baax ñi ndax mbir mi du ci xambali la wala shafii la ndax tëgg la am uude la am militaire la wala kii suufi la wala salafi la wala nangam la yàlla xaaruñu foofu te duñu laaj loolu yàlla fi mu ñu xaar mooy jikko yéeg melokaan yéeg wax yéeg jëf yi ku la ca gën a tënku ci sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa tur wàññeetu la dara sunu boroom subhanahu wa taala wan nañu loolu ci alquran wa inna min ahli alkitaabi laman yuminu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim xaashiciina lillah laa yashtaruuna bi ayaati illahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum inda rabbihim wallahu sariu alxisaab ahlul kitaab la leen tuddee ba mu dugal leen àjjana ci lan la leen dugalee àjjana ndax seen tur ahlul kitaab bu doon loolu kon inna alladina kafaru min ahlil kitaab wal mushrikiina xanaa ñooñu kon dem àjjana waaye la man yuminu billahi seen ngëm yàlla wa ma unzila ilaykum ak li ñu wàcce ci yéen wa ma unzila ilayhim ak li yàlla wàcce woon ca ñoom laa yashtaruuna bi ayaatillahi thamanan qalila bokkuñu ñi jël aaya yàlla yi ci téere yam wàcce ca ñoom weccoo koog poña ci àdduna nëbb dëgg gi bokkuñu ca ulaayika lahum ajruhum inda rabbihim lu leen tere am fay ci seen borom lan ahlul kitaab lanu déedéet yàlla xoolul tur yi wax na ahlul kitaab ba ca àjjana ci biir alquran wax ahlul kitaab ba ca safara ci alquran ahlul kitaab bale lu leen dugal safara ndax dafa ne inna ahlal kitaabi wal mushrikiina fi naari jahannam inna alladina kafaru seen kufr moo leen fa dugal min ahlil kitaabi yàlla na sunu borom subhanahu wa taala jubal te gindiñu yàlla na sunu borom musal ci fitne yi yàlla na yàlla yaatal sunu dënn yàlla na yàlla subhanahu wa taala musal nu ci parparloo yàlla na sunu borom musal nu ci ragal mbaa di wut ngërëmal keneen ku dul moom ba wuuteeg ngërëmal moom yàlla subhanahu wa taala allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walafaafa walghina allahuma inna nasaluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك مما تعلم إنك أنت علام الغيوب اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام وجنبهم الفواحش ما ظهر منها وما بطن وأخرجهم من الظلمات إلى النور اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار